nu sénégalais moo lay fàttaki mbëggeel chaque journée lu mu dee dina ci déglu plus de 10 quelques sons te son bu nekk mbëggeel la ciy woote di la fàttaki wax nag diw rek laa bëgg di la soloon nag diw ci sama xol laa ko def suba nga xëy laaj leen ana diw boobu nga ne danga ko bëgg lenn rek la lay wax ni que kooku mag moom nekkatuñ te looloo xew jamono jii kaa leen ma wax leen li tax ma ne la ma tegal la loolu c'est-à-dire sénégalais ngay laaj c'est quoi l'amour benn du la ko mun définiral ba pare di la wax moom mi ngi dund mbëggeel sénégalais ngay laaj lan mooy mbëggeel soit bu amee benn argument lenn la lay wax ce gars je l'aime parce que il est beau wala il a de belles souris wala il est galant parce que dafa am xaalis parce que dafa baax te loolu ce sont des compliments mais yooyu yëpp nga gis ko ci nit ba pare suba ñu laaj la ana diw nga ne bàyyante nañ kon je pense que ba léegi bëgg ko jigéen ngay laaj lan moo tax nga bëgg waa ji mën na la déet xaw ma parce que daf ma won baax moo tax ma bëgg ko léegi bu ñu demee ba ci biir baax boobu bu la ko wanatul da ngay changer moo tax tey koo ci laajaat ana ki nga nekkaloon mu ne bàyyante nañ si ba tey mën na nekk parce que ba léegi sénégalais xamul mbëggeel jigéen ngay laaj sa far nga ko def mu ne la fii laa ko def ci xol maanaam foofu noonu ngeen di jàppee mbëggeel fa la nekk moo tax tey koo ci nekkal suba boo ko laajee danaan la déedéet nekkatuñ parce que mbëggeel newul ci xol benn yàpp la te xanaa xamoo leen xol mën nañ ko changer nit a ngi am feebaru xol dem ñu greffier ko mu bëgg nit am feebaru xol dem ñu greffier ko changer ko te teewul bu ñëmee ku mu bëgg lay bëgg te moonte changer nañ xol bi kon mbëggeel newul ci xol nit ñi tamit ñu ngi naan mbëggeel ci xel lay rek nit a ngi ne cocc dem ba biir jamono mu dof commencé def taatu nen dox ci mbedd yi parce que xel baa tourné moonte nit boobu bu doonee cocc bu gën a doomu aadama tey bu demee ba xel bi wëlbatiku kooku noonu mu bëggoon amaana sax mun na ko fàtte maanaam ñaari version yu ma lay jox la pour wan leen ni que mbëggeel newul ci xol newul ci xel l'amour c'est quelque chose boo xam ne Dieu moo koy defar yàlla moo koy defar bindee ko sa aras daal di koy wàccee biir kii te dafa jiitu suñu judd te mbëggeel ci ruu lay nekk ruu doomu aadama ruu moo nekk lu nga dul gis mais li ngay doon li ngay sentir mais doo ko gis comme ni may waxee nii sama bopp maa ngi gis sama jëmm li may gis nii sama jëmm la mais sama ruu mënuma ko gis l'amour benn ruu la bu nit dul gis moo tax olof dinaan la bay bëgg da ngay bëgg te Yàlla rek tax parce que ci ruu la nekk te lu ruu bindu loxo maanaam lu sunu borom bind la ruu mu doon quelque chose boo xam ne sunu borom a ko bindal boppam benn doomu aadama mënu ko defar kon booy bëggal te Yàlla rek tax c'est quelque chose boo xam ne tey boo bëggee te Yàlla rek tax moom lañ lay laajaat nga ne diw boobu maag moom ñoo nekk ba léegi mais boo bëggul te Yàlla rek tax da ngay nekk di xànjoo diw dama ko bëgg yi suba dañ lay laaj nga ne maag kooku on s'est rompu kon l'amour newul ci xol newul ci xel ci ruu la nekk te ruu dafa nekk benn affaire boo xam ne dañ koy dundal ruu dañ koy dundal pour dundal sa ruu faw nga nekk ci baatu laa ilaha illallah nekk ci yoonu yàlla am na nit ñoo xam ne seen ruu dee na bu yàgg seen xol yàqu na moo tax amuñu yërmande ci góor moo tax amuñu cofeel ci góor am na ñoo xam ne sax amuñu yëg-yëg ci góor parce que seen xol dee na seen ruu dee na ba pare moo tax dañuy nekk ak nit 1 2 3 tas te boo leen seetloo jamono ji Sénégal tas yeeg relation yi yàqu ñoo gën a bëri ruu dañ koy dundal pour dundal sa ruu foo nga nekk ci yoonu tudd foo toog di tudd yàlla di sellal mais ñu bëri léegi sellatuñ surtout jigéen sellalatuñ moo tax góor yàlla yi jigéen ñi bëri boo leen nekkee ñoom xamal ni ñi ngeen di nekkal avancé wuñ duñ avancé parce que seen ruu doxatul amatuñ yëg-yëg amatuñu yërmande ci góor am na góor yi aussi doxe na amatuñ yërmande ci jigéen kon nañuy doxal suñu ruu di sellal suñuy ruu